salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Pape Ibn Ba nekk attaquant sénégalais doon footballé fële ca France ci club bi nga xamante ne mooy Havre nekk ci Ligue 2 bi moom nag kii di xibaar yi dañoo fësal ne dañu ko woo ci équipe nationale bu Mauritanie moom Pape Ibn Ba dina footballé ci CAN bi nga xamante ni moom la ñuy waajal Mauritanie lay footballal moom nag doomu Sénégal la nekkoon koo xamante ne doon na football ci club bi nga xamante ne mooy Linguère bu Saint-Louis joué na tam ak club bi nga xamante ne mooy Stade de Mbour nekk fii ci Sénégal balaa muy dem foofu la ca France yi da ngay fàttale ko ne ni ki daaw saison bu rëy la defoon foofu la ca Ligue 2 bi ba mujjee sax dem fi nga xamante ne mooy Le Havre jamono yi mu nekk fa di football moom kii di Pape Ibn Ba nekk koo xam ne attaquant bu xarañ la waaye nag kii di xibaar li ñu fësal mooy jamono yi nekkatul attaquant sénégalais waaye mën nañu ko wooyee daal ab mauritanien ndax ñoom lay teewal ci li nga xamante ne mooy compétition internationale yi Pape Ibn Ba Mauritanie lay footballal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi bokk na ci liste 30 joueurs yi nga xamante ni dégg nga maam sélectionneur bu Mauritanie daal dina koy biral kon Pape Ibn Ba dina joué ci CAN bi waaye nag ak Mauritanie ñii di waa Mauritanie yàgg nañu ko contacter bu ñu sukkandikoo ci ay jege ñaalem yàgg nañu koy contacter yàgg nañ ko topp ci lu yàgg sax waaye daal moom mujjee na daal dem daal di leen teewal ci li nga xamante ne mooy CAN bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne mooy Bingourou Kamara nekk international sénégalais day footballé fële ca Strasbourg ca France kayiti xibaar yi fesal nañu ne dina dem fële ca Charleroi accord am na déggoo am na ci diggante ñaari club yi la di Strasbourg ak Charleroi nekk fële ca Belgique kon Bingourou Kamara bi nga xamante ni mën nañoo wax ne ba saison bi tàmbalee léegi ñu bari gisuñu ko ndax kat amul woon temps de jeu ci équipe boobu la kayiti xibaar yi fesal nañu ne daal dinañu koy abal Charleroi lu toll ci juróom-benn weer maanaam ba saison bii jeex àndul ak option d'achat nag maanaam Charleroi dañ leen ko abal képp ngir juróom-benn weer day dellu si amuñu benn option ngir jënd ko moom kii di Bingourou Kamara loolu nag nekk loo xam ne lu am solo la ndax dana waral mu amaat li nga xamante ne mooy temps de jeu ngir war a mën a jotaat place am bi nga xamante ni moom la ñàkk dégg nga maam foofu la ca Strasbourg kon kayiti xibaar yi fesal nañu ne Bingourou Kamara dina fekk Mamadou Fall bi nga xamante ni moom attaquant sénégalais la toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñeent 29 ans tey footballé foofu nga xamante ni mooy ca Belgique ci club boobu lee di Charleroi. ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmad Bamba Dieng moom daal dinañu koy gàcce lu toll ci ñeent match yoo xamante ne dégg nga maam di ko football dañu ko teg ay daan suspension la am ñeent match xam nga dafa amoon carton rouge ci match boo xamante ni ñi ngi di Stade de Reims ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Olympique de Marseille ni ki démb la woon Cheikh Ahmad Bamba Dieng nag daal di defoon benn tacle boo xamante ni bu dangereux la ñu daal di koy jox sax carton rouge boobu nag la ca topp mooy ñeent match yoo xam ne dañ ko daan te du ko football bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ci jongante googu doxoon diggante Olympique de Marseille ak ñii di waa Stade de Reims mu am ci benn doomu Sénégal boo xamante ni dégg nga maam daal dinay meek li nga xamante ne mooy début am daal dina joué boog matcham bu njëkk ak club boobu di Stade de Reims ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi kooku mooy Moustapha Mbow bii de bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ci atum 2019 janvier 2019 daal di woon dem foofu la ca France ci la signé woon boog premier contrat professionnel am ak club boobu di Stade de Reims 2019 la woon. démb nag la joué match bu njëkk moom défenseur la waaye nag kayiti xibaar fesal nañu ne match bu rëy la def moom Moustapha Mbow joué na ni ki démb comme joueur boo xam ne bi saison bi tàmbalee ba tey mu ngi football maanaam match bu baax la def amul benn njumte boo xam ne gis nañu ko mu def ko ci jongante googu te xale la nag 21 ans képp la am ndax kat mu ngi judd ci atum l'an 2000 ñaar fukki at ak benn képp la am moom ndax mu nekkoon joueur boo xamante ni dal dina woon joué ci li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal U20 bi muy xale yi am ñaar fukki at ci la bokkoon voilà moom kii di Moustapha Mbow mile moom daal dinay joué match mu njëkk ak ñii di waa Stade de Reims. Chérif Ndiaye moom dafa daal di marqué son 5e but de la saison moom Chérif Ndiaye nekk attaquant sénégalais tey footballé fële ca Turquie ci club bii di Göztepe marqué na juróomeeli balam moom nag mu nekk sax ñetteeli bal ci li nga xamante ne mooy championnat ndax ñaari bal yi mu ngi ko marqué woon ci li nga xamante ne mooy coupe depuis le 27 septembre moom Chérif Ndiaye marqué wul benn bii kon toogoon na ab diir boo xam ne dugalul tey jii nag daal dinay dugalaat beneen bii boo xam ne mu ngi ko dugal ci match bi doxoon diggante Göztepe ak ñii di waa Besiktas dañu mujjee ñàkk sax ci jongante googu dañ leen dóor 2-1 waaye bii bi njëkk ci jongante googu Chérif Ndiaye moo ko dugal ci wàllu ñii di waa dégg nga maam Göztepe. Aliou Cissé sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal dina daal di biral liste gaynde yi nga xam ne ñoom la ñuy xaar ci CAN bii nga xam ne ñu ngi koy waajal kon gaynde yi ci war a football yi dinañu leen xam ni ki suba Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoo mujjee publier seen ab liste ndax xam ngeen ne dëkk yu bëree bëri dal dinañu biral seen liste joueurs yi nga xam ne ñoo ci war a football yi Sénégal ñu ngi xaar bosam ni ki suba ci àjjuma ji ndax kayiti xibaar yu bëree bëri biraloon nañu ne
àjjuma la ko Aliou Cissé di biral niki suba ñi nga xamante ni ñoo di fédération bi daal dinañ kon publier ci li nga xamante ne mooy seen page di xam le ne sélectionneur bi dina jàkkaarloog taskati xibaar yi ngir war a génnee liste joueurs yooyu war a football ca CAN ba ndax dana am ay gan wala du am ay gan loolu yëpp duñ ci dugg jàpp nañu ne daal xañ na ne bu fekkente ne groupe bi ñu doon footballee ci éliminatoire yi képp la ñuy yóbbu benn latéral droite képp la ñuy am ndax ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr mooy benn latéral droit bu ci bokkoon ndax kii di Ibrahima Mbaye ku ne xam na ne joueur boo xam ne défenseur central la bu ñu modifié woon di ko joué comme latéral ci club ba mu nekk di Bologna waaye nag xam ngeen ne bi saison bi tàmbalee léegi ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mbaye amul temps de jeu loolu feeñoon sax ci match bi nga xamante ni wala match yi nga xamante ni Aliou Cissé dogaloon na ko ci terrain bi Ibrahima Mbaye kenn xàmmewu ko woon ndax kat koo xam ne footballoo sa club amuloo temps de jeu boo duggee ci équipe nationale bu Sénégal ci match yoo xamante ne moo gën a métti ndax Afrique football fi dafa métti def dara lu leer voilà kon ñu jàpp ne bu dee benn latéral boobu la ñuy yóbbu dina nekk lu doy waar amaan na ñu boole ci beneen latéral boo xam ne pourquoi pas sax kii di Noah Fadiga bi nga xam ne jamono yëpp ñu ngi koy tudd ànd ak loolu yëpp dinañu xaar liste bi niki suba lépp dana leer fan yi nag am na yenn ci kayiti xibaar yu doon bind di xam le ne kii nga xamante ne mooy Ismaël Jacob dina bokk ci liste bi waaye loolu yëpp ñun duñ ci dugg ndax sax bu ngeen bàyyi xel bu baax a baax jàllewuñu xibaar yooyu ndax amul ci loo xamante ni dara leer na ci comme liste bi daal niki suba lay génn dinañu xam fileeg ay waxtu yu néew dinañu xam kan ak kan la Aliou Cissé woo ndax dana am ay gan wala du am ay gan ndax groupe bi mu amee woon rek lay yóbbu loolu yëpp dana leer bu liste bi génn dinañ ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ci li nga xamante ne mooy liste joueurs yooyu nga xam ne ñu ngi leen di woote yi war a dem ci CAN bi Maroc dañoo génnee seen ab liste waaye nag liste boobu ñu gis ci ki nga xamante ne mooy kii di Abdé Samad di footballé foofu la ci FC Barcelone ñu gën koo xamee ci Abdé nekk koo xam ne xale la moom naan mën nañu wax ne daanaka ñaar fukki at képp la am xale bu ndaw la ku xarañ la ku mën a football Maroc dal dinañu koy woo bokk na ci groupe bi nga xam ne war nañoo dem ci CAN bi moom kii di Abdé Samad El Zouli ki nga xamante ni nag mooy kii di Hakim Ziyech moom bokkut ci ndax kat moom kii di xibaar dañoo fesal ne moom depuis mois de juin ba léegi footballul pour Maroc ndax xam nga Maroc ci mois de juin bi dañoo amoon match amical bu ñu waroon jouer seen diggante ak Ghana ñu woowoon nag joueurs yoo xam ne war nañ ci footballé waaye kii nga xamante ne mooy Hakim Ziyech biñ ko woowee dafa digaloon ay tappale di wane ne moom dafa am blessure dafa gaañu te loolu yëpp buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy entraîneur bi tàggat ñi di waa Maroc moom dafa jàpp ne loolu du dara lu mooy ay tappale maanaam bañoon a joué ci match amical boobu képp moo waraloon mu ne dafa blessé waaye dara jotu ko gannaaw ga sax Maroc amaatoon nañ fi beneen match amical waaye ba tey taxut ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech bokk ci jongante yooyu lii nag waral na wala bokk na ci raison yi nga xam ne moo tax ba ñu zappé ko boole wuñ ko ci groupe bi comme te ñi nga xamante ni wala ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech xëy na day xeeb ay match amical pour waa Maroc bu ñu accès ci li nga xamante ne mooy daj dëpp gi te muy CAN di compétition bu gën a mag ci Afrique ki nga xamante ne mooy entraîneur bi mu ngi koy dégg nga ma yar ci loolu boolewul ko ci joueurs yi nga xamante ne woo nañu leen kayiti xibaar yu baree bari nag bind nañu ci mbir moomu ndax absence u Hakim Ziyech ci équipe nationale bu Maroc moom nekk na loo xam ne lu doy waar lay doon waaye ki nga xamante ne mooy entraîneur bi moom gëm na ne maanaam joueurs yi mu yor moom nee na am na confiance ci ñoom ndax ni ñu joué ci éliminatoire yi dal na xelam moom loolu lay yóbbu daf fiy bàyyi ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech